jinne malayka rabbi mala yi jamaadaat yeeg xayawaan yëpp kontaan nañ ci bis bii ndax bis la baa xam ne yàlla da ci goreel lu bari ci safara bis la baa xam ne tamit seen yàlla jaarale mbooleem yëfal inna anzalnaahu fi laylatin mubaraka inna kunna mursilin rahmatan min rabbik innahu samiul alim rabbu samawati wal ardi wa baynahuma in kuntum muqinin laa ilaha illa huwa al-hayyul qayyum rabbukum wa rabbu abaikum al-awwalin guddi la boo xam ne neexul wax Moustapha nee na ma laal ci guddi la gaa xam ne neexul wax ndax dafa riis lool bos doon waxtaan fii ba déwén ñëpp toog di la déglu ñi lay déglu ñooy xaati dem bàyyi la ci mais du pare ndax ci la mbir yëpp nekk inna anzalnaahu fi laylatil qadri wa ma adraka ma laylatul qadri laylatul qadri xayrun min alfi shahr tanazzalu al-malaa'ikatu wa ruuhu fiihaa bi-izni rabbihim min kulli amrin salaamun hiya hattaa matla'il fajr laylatul qadr inna anzalnaahu bala maa ñëw ci innaa gi bay ñëw ci wugga bay lay xëgg ci laylatul qadr inna anzalnaahu wuggi fu mu dellu nga ne alxuraan yàlla bi mu bëggee bind yore leeral ne kuntu kanzan lam u'raf fa ahbabtu an u'rafa fa xalaqtu xalqa damaa nekkoon di ndàmmu ak leen ci doo xam ne kenn xamul ma bëgg ñu xam ma bind mbindeef bi mu defee tajalli bi mu duggee ci huwa awalu def tajalli wu bi mu defee tajalli wu dafa am lu feeñ loolu su ma la koy misaalal dama naan la aw garab la ñu koy tuddee sajatu sama aw garab la boo xam ne mooy garabu asamaan garab googu la yàlla jël samp ko garab gi yàlla ñu ko sampee bind ci niveau bi nañ ko yéegal tuuti ma yem nopp asamaan laa lay wax ne la yàlla bind aw garab gi bi ko yàlla bindee dafa jël garab gi yetti ci lim ci yetti mu ngi ci yetti ab xalima goo xam ne mu ngi tuddee nuuru tajalli di nga tuddee alifu tajalli di nga tuddee ay tur yu bari dañ koy tuddee alxalam al axla di nga tuddee sirrul kawni di nga tuddee sirrul akbar xalima googu la yàlla jël buñ ko yettee ci biir garab gi nga xam ne moo nekk ci asamaan yàlla bu mu jëlee xalima gi def ci xututul ilahiyya ay rëdd yu bëri garab googu la yàlla jël xalima gi jël ko teg ko ci xututul ilahiyya mu rëdd la ga neex nga mu rëdd noonu mu génne aw garab googu la wàccee ci kaw suuf ñu koy tuddi as-sajaratu al-ardiyya sajaratul ardiyya mu ngi génne si xututul ilahiyya yàlla sajaratul ardiyya mu ngi ci bind yetti ko bind ci lawu ar-rububiyya aarif yaa ngi dégg aarif yi ne yéen a ngi dégg aarif yi ne yéen a ngi dégg li may wax baax xaw ñaari fi nii rek allahu ar-rububiyya la yàlla yetti ci li nga xam ne mooy as-sajaratu al-ardiyya mooy garab gi nga xam ne moo nekk ci suuf yàlla génne ci bind yetti ko bind ci li nga xam ne mooy aliwa ñu koy tuddee aliwa ar-rububiyya jël xututul ilahiyya génne ko ci ndaamu li nga xam ne mu ngi jógee ci asamaan garab gi nga xam ne moo nekk ci asamaan xututul ilahiyya la yàlla doxal ñaari garab yooyu duñ mën a fëree te bii mu ngi ci suuf bii mu ngi ci asamaan
te ñun ñaar mënuñoo sori ndax ci la yàlla génnee mboolem mbindeef yi léegi ñaari garab yooyu bu si nekk dangay génne ay bànqaas moo tax wa maa xalqukum wala baxasukum ila ka nafsin waahida wa maa xalqukum wala baxasukum ila ka nafsin waahida allahu ar-rububiyya yàlla ci la jël def ko ci nga xam ne mooy asamaan ci nga xam ne moo nekk ci suuf jël al xutut ilaahi yi nga xam ne mu ngi ko génnee ci alifu tajalli laa wax du boole ñoom ñaari garab yi yàlla jël garab gële teg asamaan jël garab gi teg suuf garab gi mu bind ci xob yi aadama garab yi mu bind ci xob yi awa bi mu ko defee nag ñaari garab yooyu la yàlla doon wax ne iblis ñoom la waxoon aadama nga wana leen hal adulukuma ala sajaratil xuldi wa mulkin laa yablaa li ahad ñaari garab yooyu la benn baa ngi ci asamaan benn baa ngi ci suuf bii xobi ñu ngi ci bind aadama bii xobi ñu ngi ci bind awa la génn foofu mooy lépp loo xam ne mu ngi ci biir laa ilaha illallah foofu la génn dara desu garab bi nekk ci asamaan moo génne mbooleem li nga xam ne yàlla bind na ci garab bi nekk ci asamaan moo génne garab bi nga xam ne mu ngi ci suuf ci la yàlla bindee mbooleem yëfi ci la génnee muhammadu rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ci la génnee mbooleem loo mënta gis ci la génnee law ci la génnee xalam ci la génnee arab ci la génnee kursi ci la génnee mbooleem li nga xam ne mooy hadratul xams ci la génnee mulku malakut jabarullah rahawut ci la génnee mbooleem maratib te lu yëpp mu ngi jógee ci leeram moom yàlla mboolem loo mënta gis ak loo mënta doo mu ngi jógee ci garab boobu garab yooyu ma wax law xalam boobu ñoom ñaar bi yàlla bindee ba pare da ngay jël li nga xam ne mooy xutut ilaahi jaarale ko baytul hissi boo ko jaarale baytul hissi génne ko ci lawhu génne ko ci li nga xam ne mooy xututul ilaahi lay jaare ci alifu tajalli gi yóbbu ko ci lawhu ar-rububiyya bu ko defee nag la may génnee noonu lay bind mboolem araf yi moo tax ñun saa ne aqra'ani jibrilu ala harfin fa raja'tuhu ala sab'ati ahruf Jibril jàngal na ma benn araf kese araf boobu ma def ko juróom-ñaari araf yooyu ci la yoon saa sam bind kaamil bi ci la saa sam génnee kaamil bi yëpp moo tax inna anzalnaahu ku gi foofu la dellu ku gi foofu la dellu fi la jaar noonu ba jugee foofu la gi dellu alquran booba yàlla mu ngi ko jëlee jaarale ko ci baytul xis ci xutub ilaahiya yi moo tax alquran boobu moom la ne innahu la quranun karim fii kitaabin maknuun laa yamassuhu illal mutahharuun fekk boobu tuddagul loolu waaye foofa yàlla mu ngay wax ne bal huwa quranun majid fii lawhin mahfuus boobu la tudd bal huwa quranun majid fii lawhin mahfuus qaaf wal quraanil majiid bam demee ba ci kanam mu ne innahu moo tax ma wala ay baax sax wax bëri na kenn du moom kenn mooy ki nga xam ne day dund di xamale génn ab di xamale si moom ku ko gëm doyloo ko dana la xamal soo bëggee dana la xamal boo bëggee dana la xamal bu fekkee doyloo ko soo bëggee dina la xamal soo bëggoo dina la xamal moo xam nu mu dikkee di la xamalee yow bu fekkee xamee nga ko di nga xam ne kii mooma bu dee xamee ko nag yaa xam waaye boo ko xamee di nga xam ne kii mooma ci xamalee dana xamalee alquran
ci xaraf boobu yun saa sa wax mu gënante ko mu juróom-ñaari xaraf xamal alquran juñ maas xamal alquran juñ maasut xamal alquran ji nga xam ne ñu ngi koy làkk ci séeréer xamal alquran joo xam ne ñu ngi koy làkk ci olof xamal alquran joo xam ne ñu ngi koy làkk ci arab xamal alquran boo xam ne ñu ngi koy làkk ci yeneen làkk ku mën defal loolu moom ma kese de waaye ku mën defal yaa xam defal waaye ni ñu koy xamalee keneen du ko xamalee noonu wax bëri na هو الأول والآخر والظاهر والباطن وهو بكل شيء عليم من الأولية والآخرية والظاهرية والباطنية. الأول بلا تأخير ولا أول بلا تمويل أحد يعني موي أول غو خامني أول لا غو خامني kenn mënu ko taxwil آخر لا بلا تأخير أحد kenn mënu ko yéexal te mënut mu jël kenn ndax si mujj ñëpp la mujjee moom al-zaahiru bila izhaari ahad mooy zahir boo xam ne bu feeñee dara du feeñ mënu feeñal kenn al-baatinu bila ibtaal ahad lépp mooy lépp boo xam ne dara mënu ko yàq mënut yàq dara. moo tax zahir fi sudur al-aarifin al-baatini fi sudur ulama sutur te yëpp xam-xam yooyu yëpp boo ko bëggee xam mu ngi ci biir laa ilaaha illallaah ma wala boo sax doon ko xamale wax léeg-léeg nga dégg aarif bu taxaw da wax ci yàlla ba wax laa xam ne xam-xam yoo xam ne xam-xam yii ñu wax du xam-xam boo xam ne waa pay ba ñoom mën nañ ko nangu mën nañ ko dégg dangay am caarif nga wax te waa pay ba xamuñ wax ji maa wax ji ngay wax pay ba mënuñ wax ji bokk nag ci mooy ngisam yàlla mi nga xam ne xew na ci réew mi léegi ngisam yàlla mi xew ci réew mi aarif bu jóg woote gis yàlla aarif bu jóg woote gis yàlla aarif boo gis mu woote gis yàlla wax naa la ko nee naa la ci allahu la xam mënu la génne laa ilaha illallah ci mboolem mbindeef mënu la génne laa ilaha illallah xarfan bi xarfin ci allahu la taxaw te allahu ci la Muusee waxe woon ne tubtu ilayka wa ana awwalul mu'minin Muusee wax ne rabbi arini anzur ilayk yàlla na ko lan tooyal nii Muusee dafa ne yàlla dama laa bëgg gis maanaam mooy dama bëgg nga xamal ma yaay kan yàlla na ko unzur ilal jabali aljabalu mooy allahu da ko tarbiya ci ismu zaat wala maa tajala rabbuhu lil jabal bi nga xam ne dem na bi nga xam ne bi mu feeñee ci asmaaw yëpp ba duggee ci ismu zaat feeñ ci asmaaw yëpp jaalahu dakkan moo tax Muusee boobu xolam bi dafa mujj feexaat vraiment fa qaala subhaanaka tubtu maanaam yàlla da ko tarbee ci ismu saat te yeggalee ko ci mboolem asmaaw yi léegi mu def fanaaw foofu aarifiina yu bëri fa lañ yem nag ci allahu ga lañ yem mooy ilal jabal fa lañ yem moo naaj boo sax dina yóbbu ba si vraiment tajala rabbuhu lil jabal xam nga li ilal jabal liif da nga jël ilal jabal liif laam 31 la liif laam 31 la liif 1 la laam 60 la jiim 3 la boo ko boolee muy 34 nga teg ci baa muy 36 nga teg ci beneen 30 mooy laam gi nga xam ne moo si topp muy 66 muy allahu ismu saat gaa ngi noonu foo la ko yar falammaa tajallaa rabbuhu lil jabal moo toll ci 95 ak ñeenti arafam yi bu la neexee sax nga ne ak juróomi arafam yi nga jël ñaari laam yëpp yaa ngi dégg lil jabal boo ko boolee muy 99 tur yàlla yi ak tur bi nga xam ne moo nëbbu mboolem 99 yi ku xam loolu nag mooy laa ilaaha illallah li nga xam ne moo feeñ foofu li nga xam ne yàlla moom martabaam rek ngay gis mais moom yàlla da ko gis laysa ka mislihi
shay'un wa huwa samiul basir laysa kamithlihi shay'un laysa kamithlihi shay'un wa huwa samiul basir moo tax ko kenn du moom li muy xamale li muy jàngale ku ko mën a attan ku ko attan sax moo yombut soñ mu mit nag mooma dal li muy xamale Moussa yow sa bis bi dama yaakaar ne moom li may nekk tooñ moo tax saa buy fooree ñëw dinaa soñ li muy xamale moom li muy jàngale moom rek moo ko mën a xamale moom rek moo ko mën a jàngale وأنت حق وغير بلا شركاء لك الكمالات يا ولو وأنت حق وغير بلا شركاء لك الكمالات يا بلغي loolu ci wax ji la bokk xam-xam bi la bokk وأنت وقال رزقك كما مع قول الله dama bëgg nga téel ma ko baytu par baytu ñu am buñ fa leeral tuuti li ma njëkk wax mooy al awalu xam nga huwal awalu boobu dara amagut ci awalu boobu noonu ci ngay dàqee nag moo dem li nga xam ne mu ngi woote gis yàlla ndax yow ba ngay feeñ imam Moussa Sali nee ne tey na yusbahu bi shay'in man sabaqa wujuduhu qabla wujudi kulli shay'in ki nga xam ne amam gi moo jiitu mbooleem maanaam am yi kooku nooy wane ak loo koy niróole laysa kamislihi shay'un wa huwa samiul basir laysa kamislihi shay'un wa huwa samiul basir imam Moussa Sali moo wax loolu tey na yusbahu bi shay'in man sabaqa wujudu kulli shay'in waaye man doon wa anta haqqun yaa yàqu ci lan yaa yàqu ci jëf yaa yàqu ci tur yaa yàqu ci melo yow sa àqu ñun ci leen nekkee di àqu bu fekkee àqu yàlla gi xam nga ko dëgg di nga xam ne àqu yàlla gi moo tax yow ngay àqu bu yàlla dàqee yow dàqu nga moo tax faaqaka àqal àqi wala àqu wala àqa fi àqi yéeku ta àqi صلى الله عليه وسلم اللهم صل وسلم على الناقل الذي تجلى من رسل خير الماء الأول شراتك تنسق فقط محمد مودجل حق الحق حق بلقم موتا منك حق موتا وتكسر حق بوبو دي حق يالا دي حق موي حق محمد حق يالا دي موي حق محمد yàlla xaqu la bu nekkee xaq yow nga nekk xaqu yow rasit bu yàlla di xaqu yow xaqu ngay doon bu yàlla génnee ci xaqoom nga parce que ismam di nga xam ne mooy xaqu wala jël meloo xaqu téye ko ñu ne rasit boobaa nekkatul xaqu rasit saalika bi anna la wala ko waa maa yadoona min duunil baatil bi waa rusi yaa yi baatil na yow ذلك بأن الله هو
وأنت أقول ذلك بأن لا ورق وقهار نك بلا شركاء قهار بي دفع دولة موتا موي ko بلا شركاء ندا كل بو خامني بو خاسé ba not ci akom bi lay noté te bu xasé ba not yow resit amoto bokalé parce que bu ba yow amato la sharika lahu rek mu wax la sharika lahu la sharika lahu la sharika lahu wala sabiya lahu wala nasira lahu لك الكمال يا ولي الله لك الكمالات لك الكمالات كمالات موي كبرياء بي اغاسمتو الكبرياء ردائي ولا سمك لساني فمن نازعني منهما أحدا ومن نازعني منهما أحد أدخلته جهنم yàlla moom mu am kibriyaaw boo xam ne ci kamalaat yi la kibriyaaw yi nekk xam nga yan sifaat la sifatul jalaal la sifatul jamaal ak sifatul kamaal boo xamee ba yegg ci siin nga ñetti bëñ jalaal jamaal kamaal mu téyel la ruu qalbu jismu ruuhu qalbu ñoom ruuhu qalbu jismu law qalam ñoo jur ruuhu qalbu jismu jalaal jamaal kamaal lakal kamaalaat لك الكمالات يا ولي الله ban béer moo teg tey أتجر مجيد الله نسير له آخر يا ولي الله anta jëmeelum wala jëmeel gi yaa peg lépp yaa màgg yaa rëy bopp boo rëy bopp yaa rëy bopp ba xajoo fenn ma jiir waaye nag yaa yaatu ba nga xam ne mën yaa xamee fépp laa ne bii la nañu الذات والوصف يا ولي الله boo demee ci zaatoon bi xajul fa kenn boo demee ci ndeyam ya xajul fa kenn ndax wala yarwaaq lagwaanu لا وجدت لا ترقى قلوب يا ولي الله wala yarwaaq lagwaanu al akwaan mënuñoo gis yàlla ci zaatoon bi ndax tayal basairu wala absaaru haayatan an kulli zaatika ya baatin question la de يقول الأكوان نحن نحن كونا واحدا لكن هذا الشيخ يقول الأكوان لماذا؟ waxuñu kan rek alakwaanu jamoo ci kawnu dama doo mooy kawnu bi gën a mag ci àdduna kawnu dafa am al kawnu al ardiya am kawnu al samawiya am yeneen i kawnu yoo xam ne kawnu yu bari lañ kawnu yooyu yëpp nag ñoom mënuñu gis xaqu yàlla bi ndax yow liñ jàkkaarloo moo tax moo tax la yow xaqaal lakwaanu bilaa wujud yow yaay wujud bi laxtaraqu kulluhum kon ñoom ñëpp dañuy jeex tàkk bu baax nag kullu man alayha fan dara ñëw wa yabqa wajhu rabbika zul jalali wal ikram لك yow yaay biir yëpp yaay biir mbir yi xam-xam ñu laa joti ndax am wiki si dir mu ne yaa ma ne gaayatu maarifati al kusuwaan maarifati yow mi nga xam ne xam la dëgg mooy gàttañ la bañ laa xam
ndax ku la xam dalay topp di la topp ngay dem di jàdd di dugg fii génn fële dugg fële génn fële moo dem ba si kanam nga réer loolu xamati fu mu nekk moo tax kenn mënu koo xam moo tax kenn warut a woote ne gis naa ko yaa dama gaayatu maarifati alxuzuuru an maarifati Abubakar Siddiq ponkali saaba yi awalu xalifati rasul moo wax loolu yow mi nga xam ne xam la dëgg mooy gàttaluñ ci xam la dégg naa ñu ne ay woon mos na ko wax xam yàlla mooy na nga ko réere dégg nag laa ci am xam yàlla mooy na nga ko réeree xam yàlla googu boo ko defee dëgg ku ñu zaatu yàlla gi nga xam ne yow boo taxawee ne gis naa yàlla yow mi taxaw ne gis naa yàlla ah yow lan nga yow lan nga yow lan nga bu dee xamoo kon bu dee yow amoo bi nga taxaw di gis naa yàlla yow amoo kon yow amoo nooy gisee jëf ndaw yàlla lakal butuunu wala ilmun wala fikrun fi kunuzatika sa kunuzaatu sa jëmm ji nga xam ne kenn mënu koo xam kenn mënu koo gis kenn mënu ko yeggee mënoo wax ne yàlla gis naa ko ñu ne ala leer ga mënoo ñëwoon leer gi couleur rouge la couleur blanc la couleur vert la couleur marron la couleur bu mu mënti doo mënoo ko joxe ci yàlla kon nooy waxee de gis naa ko yàlla adawaatul xam sa yi nga xam ne moom lay feeñ yow mënoo koo gis bay gis yàlla mënoo gis marsu bu dee lii nga war di marsu am fu la mënoo gis xalbu boo demoon ba sa hôpital ba ñu génnee li nga xam ne moom la ñu wax xol ci yow monté la beneen xol boo jugaatee na nga meloon réussite na meloon lay mel sabe tawe gam yoroon lay yore ba tey mbaax gam yoroon lay yore ba tey loolu kon ala xalbu ana xulu damaa doon mënu koo gis kon naa taxaw ne gis naa yàlla te foofu seen waay yàlla la ana ruuxu mënu koo gis damaa doon mënu gis ruuxu naa wax ne gis naa yàlla ana sirru bi nga xam ne ay baaw sox sax ba tey mu ngi wëndeel fii ak siroom te yow mënoo koo gis comme nooy waxee ne gis naa yàlla lakal butun waaye mu waa fikrun jàllal ci réew yaay ponkal mi nga xam ne mi nga ponkal da nga ko ànd ak yaatu da nga ko ànd ak yaatu boo xam ne di nga mën a xañee ñëpp en tant que biirul ma jibil xaq mun faridan yow waaye xaq ba tey lii nag xam naa ne xaarif yi rek ay joxe tey loolu moom sikk sàkkuñ ko moom jërëjëf yàlla bakar parce que loolu moo tax niveau neexut a waxtaanee niveau la boo xam ne soo koy waxtaanee dafa am ñeen ñoo xam ne yaa ngi leen di maasaale ci loraange maa ngi tur ci ñooy waaye boobaa li may bëgg mooy nga xam ne yow bul taataan fenn kër Mawlana Waaj Baaw Sakho doy nañ sëkk wallaahi soo bëri na mais kenn mënu ko wax ak ñun sax ci xam-xam waxuma laa nag maanaam nga dal seen kaw soo bëri na nag waaye mbindeef mënu ko waxtaan ak ñoom ci xam-xam ñu mënu ko ndax ku si gën a nekk gune Sirou Waaj Baaw Sakho moo koy topp fu mu toll xam-xam boo génne mu wax la fa loo xam ne dana la réer fu ma tollati woon الربيع المجيد الحق منفردا بكبرياء nangam naxante rek nga fi jàng nangam naxante rek yuutul sa baat bi tuuti ndax daf mel ni gars yi am na ñuy nelaw te lii bëgguma kenn nelaw dama bëgg ñëpp dégg xam-xam mun naree ni yëpp mooy pour ñëpp dégg xam-xam yaa ngi kii tey fii nga xam ne da ngaa yaatu rëy loo waaye sa yaatu bi yëpp da nga ko ànd ak mën a mbéy da nga ko ànd ak mën a yaatal da nga ko ànd ak mën a xamale da nga ko ànd ak mën a yeete da nga ko ànd ak mën a joxe al majid dafa bëri maana yow bi nga xam ne yaay xaqu te kenn fekk si la saaqu bi tamal mun fardal bi kibriyaika
wanaa la kibriya wallahi mooy li ma doon waxtaane ci ginnaaw ci lay génnee nuuru tajalli la ak nuuru taxalli ak nuuru taqali boo nee nga ne suru tajalli la ak nuuru taxalli ak suru taqali ba tey boo nee nga ne nuuru taqali ba tey yëpp boo ko jëlee fii ci góor lay génnee bii ci jigéen lay génnee bii mu ngi ci diggante bi ba allahu lillahi lahu mooy taxaw moo tax kibriyaawullahi mooy li gën a yaatu moo tax sa doo mën a gis yàlla wala joor wasu walasma ila rutubin li kibriyaayika yaa naa si doon yëgali kat da koy bàyyi mu yuux ba daaneel mais bii boobu lay neex sayru bu baax la boo moo gën a mën a waxee nii tey sayru bi mu moo yóbbu ñoo ko fi am sayru ilallah lu baax la ndax soñ nit laa yore wa yarju wasu wal asma ila rukabin li kibrayika yaa zahiru yàlla mooy meloy tur yi iqra bismi rabbika allazi توحيد الاسم الذي خلق الانسان من علق توحيد الافعال خلق الانسان من علق اقرا وربك الاكرم توحيد الصفه يقبض بوله ويرجع الوصف والاسماء الى رتب لكبريائك موسى يانكو ام ها أنت الجميل وقد yàlla réew boo xam ne dafa yaatu même mboolem réew boo xam ne dara yamuut ak moom su ko defee nag su boobaa réew boobu nit ñi mënuñ koo xam mënuñ koo gis mënuñ koo am te yaa qawmun waasiratan am bi zaatika yaa qayyuum te yaa qawmun waasiratan basairu wal absaaru hayratan am bi zaatika yaa zaahiru moo tax am toon jëlilu waqad basat jalaalatullahi قول كونك يا اليمان أنت جليل وقد فاتنا